les internautes de Bataaxal FM Bataaxal TV ñi ngi leen di jaajëfal ci seen kóolute bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi. xam ngeen ni nag réewum Sénégal ci fan yi ñu nekk ni nag daanaka insécurité bi bëri na fi lool faat yi également bëri fi lool tax nag ba ñi ngi jooy li nga xamante ni mu am foofee ca Pikine ginnaaw raay noppeeguñu noonu ne lañ ci tegee yeneen i nit yu ñàkk seen bakkan. bi ca jiitu nag di foofee ca Grand Yoff bi nga xamante ni ab waay bu wuyoo ci turu Amidou Diallo moom nag dañ ko fa faat ci ab bal bu nga xamante ni dal na ci kawam ginnaaw ba mu doon secourir ab nit bi nga xamante ni daal victime d'agression la maanaam ko nga xamante ni daal sambabo yi ñi ngi ko doon amal ay ñaawteef ci lu ni mel nag ca lañ ko faatee ab bal moom nag ginnaaw bañ ko dóoree ab bal jot nañ ko yóbbu foofee ca hôpital général bu Idrissa Pouye waaye foofee la mujjee ñàkk li nga xamante ni moom moo di bakkanam ginnaaw bu mu amee ay gaañu-gaañu yu métti bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yi nga xamante ni fësal nañu boobule xibaar. policier yi nekk foofee nag ci commissariat bu Grand Yoff ñu ngi def seen kéem kàttan ngir xam ani yenn anam la génnee àddina. beneen mbir bi nga xamante ni également jaaxal na lool askan bi yeewoo ci réew Sénégal ñel ba tey insécurité bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy jooy ci fan ñu nekk yëpp mu ñeel ab xale bu toll ay atam toll ci fukk at ak ñeent di woy ci turu Mama Aïcha Ndong foofee ca Bargny moom nag dafa réeroon waaye ñu mujj koo fekk mu ñàkk bakkanam ci ay circonstances yu doy waar lool néewam nag ba ñu sax jot ko fekk ci ab état de décomposition très avancé maanaam daal néewam sax ñu ngi ko fekk ba mu doon waajal yàqu moom nag ginnaaw ba ñu ko découvrir policiers yu boobule localité nag ñi ngi def ñoom seen kéem kàttan ngir indi ay leeral ci anam ba nga xamante ni moom ndaw soosee ñàkk na ca bakkanam waaye nag nekk na lu nga xamante ni daanaka bi ñu ko seetee gisuñu ko sax way juróom bu góor lu mu njëkk wax moo di faat nañu doomam comme pour dire que ni ci jamono ji nekk ni moom ku amal kuréel sax daanaka kenn du teggi boobule hypothèse bu ñu sukkandikoo nag ci témoignage yi nga xamante ni jot nañ koo amal jugee ci famille ki nga xamante ni moom moo di Mama Aïcha Ndong nañ dafa demoon ca boutique ba daal di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di xaritam buy wuyoo ci MN âgé de 15 ans ci guddi gi ngir dem jënd ci li nga xamante ni moo di ab soow waaye nag boobu la dem daanaka jotu cee ñibbisi ndax ca boobee lañu ngi di teg gët ki nga xamante ni moom moo di Mama Aïcha Ndong ba nañ ñi gisee li nga xamante ni moom moo di néewam loolee nag mi ngi am foofee ca Bargny kii di copinam nag bi nga xamante ni daanaka moom mooy première suspect bi yoon teg na ko loxo en attendant li nga xamante ni moom moo di l'enquête bi lan lay joxe bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataango yi nga xamante ni fësal nañ boobu li xibaar ñoo ngi koy junj léegi ci suñu njëlbeenu wax xam ngeen ni nag boobu ba léegi kii di Aziz Dabala di fecckat bu ñëpp ràññee fii ci réewum Sénégal dañ ko fekk ci appartement am mu génn àddina ci anam yu ñaaw moom ak ki nga xamante ni moom moo di Babacar Gano ñu gën koo xam ci turu Wally lu ni mel nag mu ngi am ci boor yi ñaar fukki fan ci weeru août bi ñu génn tombek ak li nga xamante ni moom moo di wàccaay màggalu Touba ci lu ni mel nag bi mu amee xam ngeen ni police amal na ci liggéey bu am solo ba ñu tekki loxo ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Diawo Assane Diawo Serigne Sarr Ababacar Ba Omar Gueye Fallou Diop ak kii di Nabou Leye nag xam ngeen ni ku jege woon lool ki nga xamante ni moom moo di ndem si yàlla si Aziz Dabala la tax sax ba lu ni mel daanaka ñu bëri ci turam la ñu gënoon taxaw ñu bëri également bokkam ci boobule mbir moo leen gënoon a ëlëb seen xel ñoom nag ni ki démb tombé ak li nga xamante ni moom moo di mardi présenté woon nañ leen ak ki nga xamante ni moom moo di procureur bi ñu demee nag ñu am li nga xamante ni moo di ab retour de parquet tey jii nag ci mercredi ji si la ñu mujjee janoo ak ki nga xamante ni moom moo di procureur ñu mujjee leen dóor ab mandat de dépôt maanaam daal dañuy dem toogandeegum ca fee nga xamante ni moom moo di kaso ñu góoñoo ñu yóbbu leen ca kaso bu Rebeuss moom mi soxna si dina bu leen yóbbu ko ci kaso bee di camp pénal le temps l'enquête bi wóyandi le temps également ñu amal li nga xamante ni moom moo di jugement bi waaye nag mbir la bu nga xamante ni mbir mu doy waar la bu ñu taxawee rek ci li nga xamante ni moo di lien yi
Nabou Leye amoon ak ndem si yàlla si di Abdou Aziz Dabala nekk na li nga xamante ni jaaxal lool askan wi rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu Aziz Dabala mbetteel bu rëy a rëy lañ ci am tax sax ba Bataaxal TV Bataaxal info di sampoob laaj di laajte ani tey lan moo war a mun a nekk taxawaayu xarit ak it ndax xarit dëgg-dëgg amatina njariñ ci mim réew waaye itam kii di wayjur bu jigéenu Aziz Dabala naka la war a mën a dundee jafe-jafe yi nga xamante ni metti na lool muy tiis génn àdduna doomam bii di Abdou Aziz Dabala